auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi fii Mbayeen Dakar ci màggalu Sëriñ Yunusa gi nekk fii ci kat sëñ Cheikh Daaru moom Sëriñ Yunusa ànd ak Cha TV BM télé ci poos ñu ànd ak sëñ Cheikh Daaru mu dégtal ñi ay kàddu ci bis bi rek leen ay kàddu rek ci bis bi incha allahu taala. sëñ bi kon ñu jox la kàddu gi rek nga nuyu mbooloo mi incha allah. alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabiyil mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokk yi ñu jàkkaarleen yëpp nuyoo bi nga xam lislaam moom la ñu tànnal te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sant yàlla sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant a Seex al Xadim Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di xam mbégte lool fa tabaarakallaahu ci bis bii nga xam ne bis la boo xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu sëriñ sunu wéyjur muy Seex Laaji Yunusa Sekk ibnu Seex Seydina Aliyun Sekk mu doon koo xam ne kenn ci njabootam la nekkoon it ñetteelu xalifaam yàlla dogal mu dëddu ci bis bi nga xam ne moo doon tolloo nag la 26 janvier ñu amoon yéene bis boobu bu dellu see rek ci at mu nekk ñu di ko ci fàttaliku waaye xam ngeen ne ren la 25 janvier mooy màggalu Poroxaan yaakaar naa ne képp kuy wuyu taalibe ci Seexul Xadiim moom sa bis doo ko dendaleeg bis boo xam ne dafay demee ni màggalu Tuubaa wala mu mel ni màggalu Poroxaan moo tax sunu xalifa bi ci mbaaxam ak ci xam yoonu taalibeem moo wax ne bis bi nañ ko wàññi. def ko ci 21 bi tombeeg tey jii nekk dimanche ñaar fukki fan ak benn ci janvier bi ngir bañ maanaam mu jegewante Poroxaan génn jegewante gi bis bi nag di ci fàttaleku ku baax koo xam ne jullit xaqan la woon waaye taalibe bi Sëñ Tuubaa la woon lool da koo xam ne njaboot la ci Seex Seydina Aliyu mi nga xam ne kenn laajteetu ko ci àddina ndax yaakaar naa fu nit mën a ne ci àddina turu Seex Seydina Aliyu Sekk jëflante mook Sëriñ Tuubaa doon gi mu doonoon taalibe Sëriñ Tuubaa bu ko yaakaar sos ci moom rek yaakaar naa loolu tey kenn laajteetu ko addina fu nit mën a nekk tey turu Seex Seydina Aliyu booy ne say nopp mu doonoon koo xam ne daan na wax ne bu fekkoon fii ma jaar ba doon taalibe sëriñ bi kenn ku ne balaa ngay doon murit jaar fa ni koon murit yi duñu attan jànkab gétt ndax cër bi ko ci sama borom defal nga xam ne bu jafe la ndax mel na ni Sëriñ Tuubaa moom ñi ko yaakaar ñëpp kenn ku ne dafa am lu la yóbbu ci moom. am na ci ñoo xam ne sëñ bi moo leen xooxal boppam rawatina fii ci Saalum xam nañ fi seex yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen xoolu ñu dem wuy jikko bañ demee mu jëflanteek ñoom ñu dayloo jëflante ba jébbalu am na ci ñoo xam ne ñi it seen i kilifa leen fa yónni ñu dem jëflanteek sëñ bi wala ñu waxlanteek moom lañ gis doy leen ñu dikk waa ji dem jébbalu waaye Seex Seydina Aliyu moom loolu yëpp dalu ko moom yàlla moo ko wan jëmmi Sëriñ Tuubaa ji xamal ko ne ko kii mooy xutbu samaan bi nga xam ne moom la yàlla jox jamono wan ko mu gis ko gisunu leer tax fu nekk mu dem da ko fa wuti wax nañu ne dem na Sarlion ci sëriñ ba mu fa déggoon yaakaar ne Sëriñ Tuubaa la pour jox ko boppam waaye ba mu demee ba yeggit martaba yo ko yàlla mayoon ak xam-xam yi ba mu defee tegtal ya muy def ci la xamee ni ki muy wuddu kii mu dëppaat del si Sénégal. ñu am benn laaj bu gàtt boo xam ne dañ koy laaj rek maanaam bis bi. programme bi nan la war a tëddee daal. soxla nañ ci ay kàddu yoo xam ne yu fasante ko yu gàtt rek. incha allahu rabbi tënk rek lay doon. waaw sax mënta xaj ci temps. incha allahu rabbi yeneen yu war a. incha allahu rabbi incha allahu rabbi waaw bis bi dee mel na ni borom saahir si moom ñun la waaye baatin bi moom la ndax dañu wax ne sëriñ Seex Ahmadu Bamba mii di jëw dinam tey topp ci sëñ Mor Jibel nga xam ne gannaaw sëñ Mor moom ak ci njabootu sëriñ bi nee na baatin bi mooy dafa tëdd guddi mu mel dafa gis sëriñ bi ci ay nelawam. sëriñ bi ngëb ko ci loxo bi ca fee mbaram daayira ma ne dal di ko wax ne Seex Bamba mu ne ko Sekk mu ne ko dama bëgg boo liggéey su ngeen maa defal lu mel ne gàmmu ngeen defe ko ci barab bii yàlla dogal bi sëriñ bi demee ab diir benn jàngkat bu ñuy wax Bàcci Juuf
woo ko téléphone wala boog mu yónnee ci moom dama na ko dama laa bëgg may ab tuur sëriñ bi sëriñ Ahmadou Bamba na ko tuur bi damaa bëgg ñu tuddee ko rek sant sëriñ Yunusa ak fàttaleku ko ak ñaanal ko ban ko defee ba ca déwén sa sëriñ bi delloo ko wooxaat ñu delloo ko defaat foofu la jàng yi dooree ba fi ñu toll nii bis bu ne nag at mu nekk nag wax dëgg yàlla day yokk kon mel na ni bis bi ci saahir si bu dee ñun it baateen bi moom sëriñ bi ci boppam la waaw ndax sëriñ Yunusa moom léppam baateen la noonu daal ni la demee mu xalifa bii na nga xam ne mooy sëñ Modou Jibel magam ji fi nekkoon njëkk a nekk xalifaab sëriñ Yunusa muy sëñ Modou Lamine Fana mooy ki nga xam ne moo ko daan jiite diir bañ ko tàmbalee ba bi ñu yegg si 2011 yàlla dogal mu wàcc liggéey fekk way juróom mu xalifa bu baax bii di sëñ Modou Jibel daal di wuute place am di jox ndigal jëw dinam ji di Cheikh Ahmadou Bamba mu di ko woote mbokk yëpp dafi dajee di ko fàttaliku ak di ko ñaanal ba bisu tey bii ñu ngi ko ñaanal moom yàlla yàggal ko ci kanam njabootu sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér ci ormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu daal bokk na ci sabab yi nga xam ne moo amal bis bi ñuy sant nag mboole mbokk yi nga xam ne ñëw nañu ci bis bi ngir jàppale ñu ci liggéey ndax liggéey bi ku nekk xam na ne duhul lu kenn man duhul lu ñaare man mbooloo koy def waaw boo dégloo li nga xam ne tey li ñuy doon lim nañ ko ci kaamil yi ñu fi am xam ne daanaka jege na junne loolu wóor na ne mbooloo mu néew duñ ko man mbooloo mu bare koy man li ñu fi lim ci ay salaatu ala nabi kenn xamul nu mu toll xasidaay Sëñ Tuubaa yi liñ ci lim kenn xamul nu mu toll mboolem xeet yi nga xam ne julli dana ko ñaanal mbokk mu nekk ba sax ngir mu yokku tiyaabo lim nañ fi loo xam ne boo ko doon def da ngay gis ne lii mbooloo ko man waaye mbooloo mu xam posté fit ñoo ko mën a taxaw kon nag mbooloo moom yëpp dañuy bokk di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal su ko defee it mbokk yi nga xam ne ñun fa la ñu yàlla féetale muy Gàmbi nga xam ne dal bii tey ñu may tuddee nga xam ne maay seen jëwdin ñun ñëpp sëriñ Mor nekk suñ sëriñ waaye ma nekk jëwdin ni dal bi tey ñi fi nekk ñëpp daanaka Gambien yi ñoo fi gën a bari yàlla foofu ñu ñam la ma féetale tey mel na ni Gàmbi moom area bi ñu dëkkee mooy Oppa Saloum ak li ko wër lépp mën naa wax ne tey mbooloo mi yëpp ñu ngi fii tey ci bis bi dañu santale yàlla di ñu santale sëriñ bi di ko ànd di ko ñaanal kon loolu moom it mbooloo moom ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm rajo télé bii nag nga xam ne mooy Akasa TV di site internet boo xam ne ñun suñ site internet bu neti bopp lañ ndax gune yi nga xam ne ñoo koy taxaw suñ goney bopp la rawatina sëñ Xaadim rawatina sëñ Saaliw nga xam ne ñoom seen waajur yi naka jekk ñoo suñ waajur yi ñoo àndoon tey ñoom itam ñu doon jëbat ci ñun waaye yàlla ñu jege ñu lool lépp loo xam ne ñu ngi ciy dugg danañ ci waxtaan ak ñun te lépp loo xam ne joxe nañ leen ko it danañ ba fas yéene di ko def ba fu seen kem kàttan xem kon li ñu man rek mooy ñaanal leen yàlla fi ngeen namm yàlla heggale leen fa liggéey bii ngeen di def te da ko def ngir jaamoo ko yàlla liggéeyale ko sëriñ bi yàlla nangu ko te sëriñ bi defal leen ci tànki kanam ci war maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen wóor ne daal ñu ngi sant bu baax a baax a baax ndax bis bii moom di bisab Sëriñ Yunusa moom seen bisab bopp la képp ku ñëwee daf leen di jàppale rek waaye bis bi moom seen bisab bopp la te xam ngeen ko te jàppee ngeen ko noonu kon nag ñu ngi lay sant yow sëñ Xaadim di sant sëñ Saaliw mii nga xam ne at mu jot ñoom moom ñoo koy ànd ba liggéey bi mat di leen masawu ci coono yenn ndax coono yu bari na ndax fii day barab boo xam ne dafa xaw a sori ak barab yi ngeen dëkkee waaye jar na leen su jotee rek lépp lu ngeen gëboon ngeen ko bàyyi ñëw ànd ko ak ñun ba bis bi mat liggéey bi rafet ngeen delluwaat ci seen i yitt loolu ñu ngi ci sant bu baax di ci gërëm waaw maa ngi fi ne ak nag koo xam ne tey sama xarit la lool ñëpp xam maak moom muy sëñ Samba Cissé mii nga xam ne muy imaam mu baati yongo ñëwaaleel baati yëpp sunu waajur wi nga xam ne mooy Baye Samba Ndiaye moom it bàyyi ko pour li da mag moo xam ne bu may gàmmu ci sama wet lay toog bu may def màggalu sëriñ bi ci sama wet lay toog lu mu doon mag day bàyyi lépp daal di ñëw ànd ak ñun liggéey ba liggéey bi jeex ku mel ni sëñ Keba Cissé mii di waajur ci sëñ Bëkkëri moom fa tabaarakallaahu kenn xamut suñu diggante fu yegg na fu ne ci taxawaay ak ànd liggéeyal yàlla nga ànd ci toolu sëriñ Tuubaa bi waaw ku mel ni sëñ Mourou Mbaye mi nga xam ne moom suñ mag la waaye suñ xarit la waaye suñ bokkam taalibe du suñ wéttal ci xol du suñ wéttal ci lépp moom itam fa tabaarakallaahu nii lañ yàgg a àndee bu dee gàmmu gi nii lañ koy àndee bu dee bisab sëriñ bi nii lañ ko àndee bu dee leneen lu xew ci tund wi te muy mbirum diina ñu noonu lañ koy àndee na wate na nag sëriñ Saako mi nga xam ne moom suñ genn wàll la waaw xam naa ne moom nit la ko xam ne moom ku ñu jege la koo xam ne ku ñuy àndat ci lépp lu ñuy def la waaw sëñ Bëkkëri fa tabaarakallaahu mboolem taalibe bi nga xam ne yaa ngi leen gis ndax yaakaar naa ne barki démb bi nga ñëwee tey ñi fi ñëw ñëpp fi lañ la fekk xam nga pasteefu ñëpp xam nga taxawaay yi ñëpp loolu dañ leen ci sant di leen ci gërëm te di leen ñaanal yàlla defal leen sutura te yokk seen ndam dafa ngeen nam yàlla yeggale leen fa bu leen xam dara lu leen gàllankoor wala lu leen gaar ci war maa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi daal sant rek la
ak ñaan yàlla jëmale leen ci kanam wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah. ñu ngi woon fii ci kàddu yi sëriñ Cheikh Darou Younusa moom lañu àndaloon fii ci bis bi mu doon yëkkate ay kàddu noonu kàddu cant kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje ca cérémonie bi incha allahu taala lépp la ci ruus rek incha allah ku bëgg a xam li nekk Mbay Ndakaaru toppal ak Sa TV BM incha allah da nga xam li fi nekkee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.